kooru jëri ngone la ñuy laaj. ren gi ndax dana am. yéen kooru jëri ngone la ñuy laaj. ren gi ndax dana am. kooru jëri ngone ngeen di laaj. ren gi ndax dana am. laaj leen ba gis naa maam Cheikh Faye. ren gi ndax dana am. c'est à voir ndax dana am. ren gi ndax dana am. man jëri ngone la ñuy laaj. ren gi ndax dana am. ren gi. jëri dikk na. xamoon naa ni dana ñëw. ak fii wasalaam. lépp ci tàggu ba. ay ko damay fo lii am ko la waaw jëri ngone maa la ba samba kulli mata sengi naat yow loo def noonu loo deful moo gën loo sama sidit yaa ngi naan man mii noonu la may def waaye ba ndax lii laa xam waaye weeru koor ak xam nga rek waaw yàlla borom yërmande la dama lii mën a ñoo ñàkk ay waay jàppal ma fii maa nga jàppal ma fee ma jàppal la fii. sama côté si waaw sama côté laa waaw waaw. tous les deux côtés dégg li xoolal taxi samba tas raagi tas ural kii samba tatan ay waay taxi samba tas raagi tas ural kii samba tatan kete bibin mbatas ural kii samba tatan ki dabra ki samba ural dar ki jabak ural tak ndax lii ëpp na lii ma lay jàngal nii dama bëgg nga concentré su bu baax a baax sama koor gi doo ko yàq jërëjëf merci dañuy répété. jëri ngoone xoolal jëri ngoone baal ñu répété kon indi gàllankoor dama ni la taxi ta mbatas wuraagi daas wural kii sa batatan kata géy gin kata mbatas dama solo. wural kii sa batatan Boo ki ko solo tabra ki ba solo tabba ko ci- wural tar nga solo. ay tar ki jàppa te wurakit te ko wurakit te gin tatata jàppa ko wural tin danoo woo- ko wural tegin ko wural tegin Kay fo. ko wural tegin taxi ta Yéen kay mbatas mën nga- wuraagi daas gin wural kii sa batatan kata géy gin Gis nga- kata mbatas wuyu ma. wural kii sa batatan Yaa ngi ki may dégg. tabra ki càmba Gis nga- wural tar ki jàppa wural kañ nga may déglu ba caaxin kañ nga may déglu fii laa lay dégloo gis nga boo bàyyiwul kii nii nga koy jàggale tëgg xam nga mi ngi mokkal waaw di nga ko ëmbal bul waxati lii Diop ma ne 4 kilos ripaas doom 6 kilos ripaas su bali benn kilo dugub benn kilo waaw noonu baax ok ciao. li ngay wax nii xam nga lu may fàttali ñag yi jóge woon Nigeria benn yoon nañ leen ñamal cere ñu jaare fa ñëw fekk boolu repas bu ñu tegal xar yi noom nu lekk ko keroog ñoom ñëpp a dayu ba fees del ñag yi si Diop li ngay wax seet ci yàlla. maa ngi toog salaamaaleykum. ay Badou waay oh na def waay. waay Badou waay ndeysaan maaleykum waaw salaam buur maa la ko jàppale ci kii. ndeysaan comme toujours sax may sa ngoon a njaay bira fàlle si nga njëriñ dem ba koor par bi ci par ba ca la may ba kaay cam kaay ni ku baax ki du nii bu la defalee teraanga wax ma kii mooy kan du dëgg kii sama boy la sama géer la waaw làmb ja la ñu xamante waaw jeex booy na nga def maa ngi nii rek. man maay seen frère bi nekkoon bitim réew maa ñëw jërëjëf def nga lu rafet waaye man dama ko bëgg a wax ba ñëpp dégg ko lii ñaata la jaru ko Badou jar na ko maa ñëw dem. waa kay jërëjëf jar na ko booy jërëjëf booy jar na ko de jërëjëf yaa baax yaa ko rek yaa yiw booy bi mooy imbécile jar na ko na ko wax ñaata la lu mu koy waxee ma yow la ko jox wala ma kon moom nii la lay defal année bu jot nii la koy defee rek bu rek acca kaay dóor ci marto gaaw nee ko ci tell mu damm gaawal Diop yaa neex kii bi mu ñëwee buur la wax buur waaw na ma am waaw nga jël waaw fekkee lan la waaw fekk cër la jeex na waaye cër yi 5% cër la 1% cër la xoolal wuyu ma enveloppe bi ci digg bi maak yow fii nu toog goreel rek fi waaye kuy buusu mani kuy buusu yow noo ko bëgg a doxale pour yow kon yow dong nga koy lekk jëri ngoone Ah. man damaa njaboot yow France Gor. la jógee waaw ñëwal tey ba jàmm fi mu ne xam nga tuuti nga waroon a perte lu bari ngay li perte xew ba jàmm xam nga kii jëri ngoone maa la ba samba lu xewati waxal lool si kaw lii tax ma soxla la di la wootu mais moo tax may ñëw kii dañ ko fi indil enveloppe léegi yow boo ma waree gis ma nga ni leen mooy booy boobu nga xam ne karaw gi dafa ñëw dolli waatal foofu nga ni dañ koo indi lan benn enveloppe booy bi karaw gi ñëw ba fii ni du yegg ñu ah wax mu ne karaw gi du wàcc waaw ma laaj ko noo tudd mu ne du wax waxul dara daal di jox kii enveloppe baa ngi nii buur la ko jox
ma ne ko sama rakk ji waaw ma ne ko fekkee cër la yaawi leen tuuti. loolu kay yokkal sa baat jëri fekke cër la loolu God. kay loolu mu defal nànk waaw mais yaawi leen ma nooy quand même. duñ la yaaw yi nga nooy mais yaawi ndax leen nag quand même. bu ñu ñëwee ba sa biir kër gi wax dëgg yàlla indi la enveloppe bu toll nii ngir li ñu bokk ngir askan wi lépp sa biir ngéwél ah toile fa kàlla macha allah fekkee cër la ni ko sama xarit bi waxee. bu ma sa xarit yaa ngi bëgg a doonub seytaane nee ko ni ko jéeri ngoone waxee lu tax ngeen iñaan seen baay lañ ma tuddee xoolal jum rek wax du bët waaye day fattu may ma ñëw waaye wax du man bët seen baay laa wax du bët waaye day fattu buur li mu wax nag dëgg la fekkee cër la génneel li fi ne ñu daal di séddoo jàmm ni ñooy buur bàyyil mu sedd wuy ma bàyyil mu sedd doo bàyyi noonu. bàyyil mu sedd waaye buur na nga ko séddoo. xam nga dama doon def ko ñaar léegi ñett nga koy waa li très bien nañ ko def boo gis nañ ko waxtaane la waa buur wat gaal ak yëgoo waaye léegi kër gi maa leen fi ëppale. noonu fi ëppale madame 1. fekk ko fi madame 2. ñooñu fekku leen fi wuy ma dañ ñu fekk Bamba cër la Thiam. te ñooñu fekkwu leen fi may boy. naam ñëw leen. waaw sama góor yàlla baa jàmm. yow lay woote booy xoola Papa. bul ngelawal ci sama dàll yi yow waa dégg la dama lay wax rek mais waa xale bi. papa lu xew. toogal nii sama wet ku réactionné nga dugal. indi say soxna boo ma tontoo baal gone gi. boo ma tontoo rafet loo wax. boo ma tontootee yéen kay kii yéen a ko yàq fekk ku mel ni ab tak ku nekk na ko rafet ak tontoo cam papa xanaa da nga lii rafet lii fi ne nga génne ko lii rafet nga naan ko rafet xoolal yow yaay génneel li fi ne yow sa koor gi dog na boo génnee li lépp rafet diggu bopp buñ koy wokk sa koor gi dog na nu mu dogee kemale ko jéeri doon. toogal. du ma toog jéeri ngoone maa la koy toogal. sàmm bu la ma neexee seetlu taxawal lii, ma ndax lii daa war a génn taxawal de bul toog vous toog êtes erreur la mani nee na bo- sama bo- toogul du ma sédd foofu la problème bi God. yow mi may toog taxawloo yoroo God. dara di déglu leen vous kilifa êtes gi nag. sur la royaume de Bour. ah ñaw. waaye lii la laaj sama Waay góor jëkkër yàlla papa bi man tam. sama connexion bi jeex na. déglu leen rek. di nga am correction. xam nga lu mu leen wooy pour ngeen seede ni maag moom ak si lu yëpp bokk Seede na ko dina am collection booy Badu bu xees. waaw. moo jaar fa mu daan jaar indi ma abalo. ñaw. laay lii la laaj. waaw sunu tubaab bi jógee Paris nag. aha. bàyyi fa ay euro. ñëw ni ba tey day seet lu wayaan. léegi. yéen ñii fekk cër la. waaw. ni ma koy seetlee nag. aha. góor ñaar. ñaw. jigéen benn buur ñett. ay waay comme sunu góor yàlla bi sama sañoon séddoo nga ko. ah Diop loolu doy na waar yéen ay waay. jéeri ngoone loolu doy na waar ko. mani bañu ma ngeen seddu de yéen ñaar ñii waaye fii ndiggam lii mën ngeen cee seddu ay ayloo ci yéen ñaar Diop yaa ay waay lépp la ñuy ay waay waxal wax. wax nga nag li nga war a wax papa dañ dëgg neexul seet nañ ñun ay mineur loolu lañ. waxi mag. ay mineur ngeen kon ñun ñu seddu seen yoon newu ci beneen bi ma lay wax mooy mën naa la may leen tuj day xam lekkam man nag ma yéen seddu a fi ñaari ñëw doom yoon comme dëkk balaa jóge nag ma ci seddu ñaari yoon ma ne tuj day xam lekkam tu es venu sans femme ni enfant. yow mii. waaw tu as 66 ans. waaw ni femme ni enfant. ñaw. man j'ai 2 femmes 2 enfants plus des enfants ay adoptés. waay cum. jëkkër da lay boot nga ne nongu sa dara du lang. doom moom da ngay dëggal dem lii. def autopsie ba xam yaa ko jur wala juróo ah loo bëgg a wax mais yow. man ba ma xoolee. waaye waay. papa. nga ni buur gis nga sëy yi ngay def di jëm a luxus wala ngay ñeen ko bis boo ma ci boolee billahi luxusun. wala ginnaaw enveloppe bi niital bu baax wëral bu baax buur nga ni booy bi nu mu tudd Badu 2500. ndax amul beneen enveloppe bu boo ne ndeyu ci booy bi nu mu tudd ndeyam léegi loolu lépp jaru ak ndajaay booy dimbali na yegg rek jaru ko jaru ko bàjjenam ak booy bi dalu ndeyam booy bi naanaa ndeyam booy bi barada kaas ndeyam booy bee mën a tas yaakaar non booy bi sa suukar wani ndey dëgg. booy bi waaye bu doon koor gi ma boole ci koor gi ni la sa ndey Diop indi enveloppe. lii tax nga ne woon doo wax kenn rek ngay wax mooy ma comme demee na nii. papa yow li nga doon woowe. tey feeb laa wax. wuy ma dina ma ci ataaya. baax na ndax ci njar mu woowee. sama connexion bi nag. ah da nga koy jox lépp. waaw nan dem gaa ji. yow da nga ayete. xoolal mënu koo dem de waaw Diop ay xoolal nuy xeeb yow nii rek la mën a demee nii rek la mën a demee baax na daal nii rek la mën a demee de lan nii lay demee ah xamoo yéene dañ ni yéene néeg la Diop wuyu ma kan mooy Diop yow la moo tax sama tur yi nga iñaane ma ko sa kanam gi mel ne gu golo lu may waxati lu tax mënoo ma wax jiiri ngóore jore damaa tiit ndax lii fi ne lii ñu indil tey ah ak yéene gi si nekk mu jaaxal ma
jeri ngone maa lobe samba ku limata sengi ndaat yow loo def mu neex ma ñëpp faali kuma ndaa ma ma tëx faala ku ma ndaat ay waay samba Wuy ma. dama ni Ah. yéene waaw non il faut lii dal ko waaw wuy ma mën naa laa ñaan leen loo ma ñaan jógal taxaw ma man jógal taxaw Waaw. buur géwél fekk ko ci biir dimbali ma ngir yàlla Non. sa baaram bi waaye ba déglu rek dama lay conseil baaram bi ñu wax ko ci paxu ba lu koloj ko dimbali ma rek ma koloj ko demal koloj ko dompot ko demal waaye li xamul xam leen rek moom loo ci teg rek yàq ko demal koloj duma ko damaa bëgg nga déglu ma Mun ngay parce kii. que kii daf ñoo yéene loo xam ni mais il faut jëri ngoone il faut mu demee nii ndax dañ ni yéene néeg la waaye néeg ñëpp siy dugg yéene wuyu ma li ma lay wax suñu intérêt la yéene du néeg danga ko ceeb la borom a koy wanaasu te wanaasu na ko maa ngay dem si moom ñoo barke yomal xiyam lakk barki gis nga dof bu leen gis nit nii rek nii muy sansi nii boppam bu rëy mu xabar mel ni du añ bu luppe ah ay sama xol bi lan laay ndogoo tey booy baddu boo di yow laa wax de yëngal nga sunu kër indi nga fi loo xamante nii li may dem wax yëpp ay saaga ndey la tax wasalaam